asalaamaaleykum waa Yewwi Askan Wi ginnaaw bu ñu nuyoo ñëpp sant ñëpp di am mbégte bu wér a wér ci suñu journée tay bi yaakaar naa commencé nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin eggale nañ ko sant yàlla waaye tamit wolof day wax ni ku am gan yokku reer yàlla ngi dogal dañu fi am ay gan yu spécial ànd nit ñu spécial ndax Yewwi Askan Wi képp ku fi nekk rek ku spécial nga démb damay wax ci benn panel fekk ñu ñuy clash ni amuleen sax moyen yu ngeen campagne ay gurtu ngeen di campagne may leen on est fier malgré nos maigres moyens yàllaa ngi ñuy defal sutura keroog la ñu gën a gëm suñu bopp te incha allahu rabbi ak suñu honorable yi ñu àndal commencé ko ci monsieur le maire Bara Gaye maire Yeumbeul Sud ku ne xam li mu def ci Yeumbeul Sud ku sañoon am député bu mel ni moom kon biñ ñu ko yàlla defalee dañ koy sante yàlla ñun waa Kër Massar waaye tamit du ñu fàtte suñu honorable mama Fat Sow ndax li mu fi def jant la faxas dindiwu ko lycée Kër Massar bii xam nañ ni moom moo ñu defal plaidoyer ba ñu jot ci 2 voies Jaxaay yii moo ko xeex ba ñu jot si hôpital Kër Massar bii tey moo ko xeex ba ñu jot si kon maximum de prix pour maman waaye tamit du ñu fàtte suñu président conseil départemental moom dafa am ci man cër ñaari yoon benn muy sama responsable ci parti ñaar muy sama président conseil départemental maximum de bruit pour lui ah yàlla ngi dogal fa ñu jaaroon la ñuy fas yéene jaaraat bee passé dañ leen dóor ñu yeewu ximbaliku naan est-ce que dëgg la mais suba la ñuy comprendre man maa leen ko wax bajjan jàmbaar la wante le 31 dina xam ni basi góor a koy bay ak suñu honorable député yii Bara Gaye ah da ngay ñafal waaw du ñu jeexal nag te remercier wuñu mention spéciale parce que lii bu ñu commencé campagne ba yegg si fii buñ ko mënee grâce à monsieur le maire Alioune Badara Seck anamu maximum de bruit pour lui ma di leen seedeel honorable wallahi ba ñu tàmbalee ba léegi loxoom jugul ci fu ñu nekk fekk nañu fa wéetuñu ci xare Kër Massar Sud bii ngir yàlla ak moom Alioune Badara merci ñu ngi lay remercier lu bari di remercier aussi suñu frère Mambigui Sadji mais sans fàtte aussi suñu président conseil départemental une brave dame ku jàmbaar ku am expérience ku humble ku xam boppam ku mën a encourager ay jeunes mooy suñu système Marie-Ange yàlla na yàlla jàppale leen ngeen baal ñu àq di sant ñëpp ku ma tuddul rek dama fàtte waaye gënaluma baal leen ma àq baal naa ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah Aliou Badara Seck ñëwal jël micro bi waa kay ñëwal wax salaamaaleykum. jërëjëf coordonnateur ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay gërëm defe naa si sa baaxaay rek laay jël kàddu waaye mënoon na sax ñàkk ndaxte defe naa soo waxee suñu coordonnateur wax Mambigui defe naa mun nañ jox suñu candidat yi waaye comme l'honneur ne se refuse pas ñu def ko niñ ko doon defee rek parce que dañu taxaw Maam Dior soo jégee tali bi man sama koñ a ngi nii Cité la Linguère fii nag Kër Massar man yéen waa Kër Massar laay waxal ay goro fi taxaw ñun dañoo soxla ay député yoo xam ni ute ñu noyoog li fi nekk dañoo sonn si juróomi atu député yi nga xam ni dañ fi nekk amaluñ ñu benn njëriñ képp ku sànni carte Yewwi Askan Wi xamal ni sa bopp nga ko defal dañuy waslu àq nag képp ku sànni carte Yewwi Askan Wi xamal ni sa bopp nga ko defal kon dimanche la soreetul suñu carte yi nañ ko jël ñoo ko moom ñoo ngi wër ñi ngi joxe xaalis bu dul jeex suñu alal la nañ ko jël lu ñu lew la nañ ko lekk mais seen carte
sànnil leen ko honorable député Bara Gaye bi ñuy taxaw maire de Yeumbeul Sud honorable Fatou Sow mi taxaw bi nga xam ni nekkoon na fi député am si expérience amaat yéen ñëwaat li mu defoon Kër Massar du ma ko wax Pape Fall wax na ko mu defaat ko fi su dee fulla ak fayda yaakaar naa ni si biir assemblée bi kenn ëpp ko honorable député Bara Gaye donc Yewwi Askan Wi ni ko tur bi di waxee dañ fi ñëw pour Yewwi Askan Wi ñi ngi yor suñu président de conseil départemental monsieur Babacar Gueye ku ma naw ku ma respecté ndaxte tey na am na fulla am na fayda xam na fi mu jëm gis nga Yewwi Askan Wi mu neex mu naqari ñun dañoo uteeg ñi fi nekk suñu kanam bokkuñu dara du ay valeur du gëm-gëm du yéene bi ñu am si askan wi parce que ñun ñëwuñu pour fenn askan wi ñëwuñu pour wax leen ni dañoo bëgg ngeen fal ñu député ñu defal leen li suñu ñëwee ñu renforcer ñu su yàlla mayoon suñu juumoon ba fal leen ñu gagné dañ leen di renforcer en tant que ministre mais seen suppléant mooy dugg biir assemblée nationale loolu dañ leen ko dul may nag kon nag seen i carte jël leen ko dimanche ñu def ko niñ ko fi defee woon si local yi wàcc leen bu baax a baax a baax ñu ñëwaat liggéey Kër Massar ndaxte inondation yi ñu dund nii suñu maire yi am nañu yéene lool liggéey waaye seen doole dafay gàtt mënuñu ko ñii ñu nar a plaidoyer si biir assemblée bi ñu ngi nii taxaw ku bëgg jafe-jafe yi ñu am si inondation yi mu jógee fii Kër Massar jàpp leen ni ku voteel Fatou Sow honorable ku voteel Bara Gaye honorable dinañ la ko kaasal si biir assemblée bi foofu lañ koy layoo foofu la ñuy dem wax jafe-jafe Kër Massar noonu lañ ko mën a defee suñ ko defeewul noonu dañuy toog suñu maire yi di xaar amuñu doole boobu pour mën a xeex li nga xam ne mooy inondation bi kon nag wax bi mënul gudd ñu bàyyi kilifa yi ñu jël kàddu wax man li ma leen di wax rek jël leen carte yi fulla ak fayda ñun jeunes yi nag man si jeunes yi laa bokk ñun jeunes yi ñun ñooy sécuriser vote bi suñu voté ba pare si centre bi la ñuy taxaw sécuriser vote bi te jeunes yi ma gis fii nag ñu yor animation bi ñu koy wax kenn fayu leen kenn joxu leen dërëm ñooñu gëm naa ne am nañ fula bu toll ni suñu voté ba pare dañ sécuriser seen vote loolu laa bëggoon sànni comme kàddu ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen sant jaajëf. kooku mooy ki nga xamante ni Kër Massar rek moo ko ñor mu jox kàddu bi ki nga xamante ni mooy Marie Angélique Diouf ci waa Kër Massar bëgg ci waa Kër Massar safre ki nga xamante ni moom macha allah safre à elle madame vice-présidente Marie Angélique Diouf. merci beaucoup l'infatigable Ndeye Diop asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen waa Kër Massar rawatina waa Kër Massar Sud dafa am fan yi lu xew. ñu naan ñafal ñafoon nañu benn yoon pour ñu wuyu woy bi il faut que ñu ñafaat fóot moom boo bëggee mu set boo defee benn sumb da ngay def ñaareelu sumb balaa ngay weer il faut que ñu weer nag weer bi moo ngi ñëw 2024 waaye ñaareelu sumb bi dimanche bii la may wax waa Kër Massar ne ñàkk naagu moo ñu teree toog ci suñu kër yi moo tax ñu jóg duggaat ci mbedd yi di waxaat ak yéen parce que xam nañu ne Aïnou Mady 1 ba 5 cité yi nekk fi yëpp Linguère cité yi fi nekk yëpp Alaaji Paté 19 quartiers yi lu weesu loolu nga dugg Kër Massar Nord nga dugg Yëmbal Nord Yëmbal Sud bi nga xam ne suñu honorable député Bara Gaye moom kenn weranteeku ko fa nga dugg Kër Massar Nord fekk fa honorable député Fatou Sow nga dem Jaxaay am fa suñu maire boo xam ne macha allah waa Jaxaay nee nañu gongo parce que gis nañu ne moo ngi liggéey bu baax nga dem Malika ñu war ko dem récupérer ji yaakaar naa ne si taxaw tànk yooyu ñu taxaw moo tax ñu duggaat si quartier yi di waxaat ak yéen mais ñun xam nañu ne yéen yeewi ngeen seen bopp ba pare te da ngeen ko matérialiser incha allah li may wax nag di ko rappeler mooy jigéen ñi nañ ko waxe woon dañoo ne woon dimanche boobu ñëpp dañuy yaasa pour teel a génn si kër yi nañu yaasawaat teel a génn si kër yi dem si urne yi teel a voté dañoo bëgg nañu tooge woon 11h midi ñu dugg si urne yi gis ne yëf yi leer na nañ ñu sécuriser ko nag sécuriser boobu nag jigéen ñeeg jeunes yi yëpp la war ñi nekk si bureau de vote siégeant yi bu leen nelaw ku bokkul Kër Massar xàmmee woo leen ko boo leen koy gis muy roode di dof dof lu defante leen ak moom bureau boo leen fekk mu am ay bulletins yoo xam ne
bulletin wu Yewwi Askan Wi bi doyul bloqué leen vote bi mu mat loo leen gis mu nekk anormalité ci biir centre de vote bi wala ci biir bureau de vote bi manifestez-vous bloqué leen ko parce que Kër Massar département bi ñoo ko moom ñoo ngi fiy dugg nag di fi dugal xaalis bu dul jeex waaye ki ñu jox xaalis mu fiy dugg moom xam na ci boppam ne taxawul pour toogal waa Kër Massar fa assemblée ba ñoru ko sax la ko ñor mooy poste ministériel am bi nga xam ne daf ko war a garder ndax perte na Kër Massar ci local yi moo tax mu dugal xaalis bu dul jeex Kër Massar loolu nag ñun ñoo ko war a bañ ndax waa Kër Massar ay gor rek ñoo fi daje bañ ko nag mooy su jour ba ñu won ko ne xaalis bi nga doon distribuer ñun ñoo ko moom suñuy impôt la ba ci jaaykatu gerte caaf bi da koy fay ñu lekk ko mu law ñu lool waaye bu ñu duggee ci urne yi ñu won ko ne Kër Massar kuy dem Kër Massar di ñu fa toogal di ñu jooytul li xew Kër Massar kooku la ñu soxla te ñooñu ñoo ngi nii suñu ginnaaw honorable député Fat Sow honorable député Bara Gaye ñu war leen jàppale nag ndax loolu mooy tax ñu jàppale suñu élus yi ñu fi jot a am muy suñu président conseil départemental Babacar Gueye ak suñu maire yi nga xam ne ñoom lañ fal ba pare vote bi li ñu ci dese rek mooy sécuriser ko et je lance un appel aux jeunes dama bëgg bu jour baabu bu 17h jotee na ngeen bàyyi koñ bi bàyyi koñ yi bàyyi kaasu ataaya yi yéen ñëpp ngeen ñëw toog ci centre de vote yi sécuriser alentour centre de vote yi ñoom lu mu leen jaral ñun nañu ko jaral ndax fi ñu jëm dañoo war a yeewi Sénégal te loolu taxaw nañ ci ba pare bu ñu wër dëkk bi nag sonn ci ba pare ñëw foofu di def seen juuj njaaj ba génn ci loolu laa amoon lu may attirer seen attention muy bureau yi muy centre de vote yi ñun ñoo ko moom maa ngi gërëm ñëpp nag di gërëm sama jigéen yu jàmbaar yi madame le maire Ramata maa ngi koy nuyu bu baax di nuyu sama seexandoo booy madame le maire Fat Bintou Koli nga xam ne boobu ba léegi ñoo ngi ci terrain bi suñu madame le maire bi jóge ba ci Kër Massar Nord ñëw jàpp ci Dieynaba maa ngi leen di nuyu Dieynaba Lam vraiment di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di féliciter ñëpp di souhaiter bonne chance vraiment à nos candidats fii nag Kër Massar leer na nañ benn bulletin lañ fi am seen njuuj njaaj weesuwul ñu ne leen département bu nekk dafa am bulletin bu fay nekk ñuy jël bulletin ba nga xam ne soxlawuñ ko fa di ko ci boolewaale na ngeen wax seen yaay yi nekk ci kër yi nañu wax suñu maam yi nekk ci kër yi ne bulletin wu Yewwi Askan Wi moom la Ablaye Wade di voté fii jaune bi du fi jàll mboq bi du fi jàll li fiy jàll picc bi la am buñ ko jaawaat léegi beneen bulletin bi nga xam ne ñoo ko def tey ko sciemment boole ko ci suñu bulletin amul photo mooy Yewwi Askan Wi boo bëggee Yewwi Askan Wi yàlla dafa def ñoom dañu doon ko doon bëgg a xañ ba dindi suñu photo boo bëggee Yewwi Askan Wi da ngay neutre doo am photo amuñu photo loolu na ngeen ko leeral nit ñi te enveloppe yi buñ ko tëj wasalaam vraiment maa ngi remercier ñëpp macha allah. waaw ñu jox suñu frère Mame Didier Sadji. ñu jox ki nga xamante ne monsieur Sadji man ki la salaamaaleykum wa rahmatullah mbokku Kër Massar mbokku cité Mame Dior mbokku Kër Baka mbokku municipal mbokku la Linguère ñu ngi ziar kilifa yi fii ma taxaw di wax tey mbégte laa fi am contentement laa fi am ndax duma fi gan dama bokk ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wax les enfants de Aïnoumady bokk ci ñi nga xamante ne xeex yi gën a rëy waxuma Aïnoumady mais dama ne Kër Massar wala département de Pikine bi ñu bokkoon ma bokk ci ndaw yi gën a ràññeeku ci Kër Massar ci di ko xeexal li nga xamante ne mooy àqam ak yelleefam bi ci jiitu mooy ba ñu buggee dagg Kër Massar def ko département bugg yóbbu département du chef lieu de ville bu Mbaaw Kër Mamadou Seck seede bu amul baaxul suñu yaay ji seede la keroog ca Kër Mamadou Seck moo ma doon wàccee ca table ba te li tax may fàttali loolu li taxoon ñu sañ ko dañu àndoon ak nit bu am fulla nit bu am fayda mu nekk jeune di liggéey nekk ci ministère des infrastructures
nekk koo xamante ne ku am fulla la ñu tànnoon ko ndax masuñoo nangoo am responsable suñu yaay Fatou Sow ngi responsable yëpp dañu doon jiiñante naan diw ak diw ak diw tey nag histoire daf ñoo convoqué ndax ku ma xam ne barki Dembo Ndiaye quartier Aline Ndiaye bi nga xamante ne dañu tabax ci édifice public bi ndox bi nga xamante ne mooy rey Aïnou Mady ba septique yi nit ñi mënatuñ dem toilette normalement ba may mobiliser kër waa Baka di ko toj tàgguwuma kenn préfet fa la ma fekk commandant gendarmerie fa la ma fekk monsieur le maire bi fi nekkoon fa la ma fekk ñu saafara ko ci ay simili te ñett fan lañ ma woo ma jóge voyage ñëw lijjanti loolu kon yaakaar naa Kër Massar xam nañ ne ñun ñàkk ñu fayda bay topp ci ginnaaw ku ñàkk fayda kon dama bëgg rek ngeen xam ne jeune boobu ñu toppoon ci ginnaawam créé ndoo ak moom MJL dem jëli ko ne ko kaay nga ci xam nga lu neex ci nit ñu jëli la ne la kaay nga jiite nu mu bañ pendant une semaine parce que bëgg na xam ndax ñun li ñuy wax mu ngi si suñ dënn wala nekkul si suñ dënn te nit kooku moom moo taxaw nii mooy jëmm ji ngeen gis mooy Modou Bara Gueye te dama bëgg ngeen may ko loxo xaw ma lu mu amul mais ñàkkul fayda xam naa ne Modou Bara Gueye am na fulla am na fayda am na jom te am na Pastef te gëm na dëkkam gëm na li nga xamante ne tey mooy li muy woote mooy engagement am mooy que bu demee assemblée nationale waxul ne il sera le meilleur député mais Kër Massar dinañu am député bu am fulla ndax autorité yi ñu fi doon am gis nañ leen saa yu ñu génnee ñu sukkal oomu Kër Massar ci suuf Kër Massar di jooy te amuñu ku koy jooyal kon tey Modou Bara Gueye maa ngi feddaliwaat sama kóllëre ndax tey quartier bi ñu bëri ñu ngi doon xaar ma nekk maire ma jël suma frère El Hadj Abou Bilal di ko sant di ko gërëm ndax tey ñu bëri ne woon nañ munuñu te yow doone ñun munuñu ndax dañu am suñuy jëfi ndax ay jeunes lañ dañu am suñuy feem dañu am suñu style dañu am suñu feeling te kenn duñu tere suñu nature ñu changé ko wala suñu comportement ndax kii daf ñu accepté si suñu indifférence ñu créé MJL le 18 même date même heure ñu fal ko secrétaire national de l'UJTL Bara ñoo la tànn avant même coalition Yewwi Askan bi di taxaw ñun tànn nañ la président Babacar a ngi nii man maa nekkoon le chargé des investitures de la coalition Yewwi Askan bi nekk le coordonnateur de la coalition Yewwi Askan bi au sein de Kër Massar Sud ba ñu njëkkee réunion président dama laaj ne ma commune bu nekkuñ fay teg xanaa ma gën a dëgër fit ñeme yàlla ma ne xaw ma lu yàlla di def waaye damay garanti ay commune damay garanti Kër Massar Sud damay garanti Yeumbeul Sud damay garanti Kër Massar Nord ne suñ fi indee 17 ministres ma gagné leen dans la mesure où ñu jël nit bi ñu teg leen loolu ko añaan du ko wax ko añaan du ko def kon Modou Bara Gueye ñàkk ki ñaan googu ñu xam ci yow moom lañ xam ci suñu nijaay muy nit boo xamante ne lang ma waxoon ci lay dox lang ma waxoon nag duma ko feeñal fii ndax yàgg na ba nga ma koy wax booboog léegi ëpp na fukki at kon président sa yar sa discipline sa teey sa vision sa clairvoyance sa ubbeeku sa mun a boot njaboot Kër Massar yëpp nangu nañ ci à l'unanimité moo tax ba nga ma nee sat si yemal damaa yem te man yemloo ma yombut Bara xam na li may wax nit mënumaa yemloo waaye boo amee cër si man ma jox la ko ba mu doy kon président cër boobu la waa Kër Massar jox ànd ak yow fal la ndax dañ laa wóolu nga ànd nag ak ñii nga xamante ne tey añaane woo leen dara kon ñu ngi lay sant di la gërëm te di la wax ne yen bi la yàlla yen yàlla na oyof ndax kii
dama ko pratiquer Mamadou Bara Gueye man dama ko pratiquer dama ne kii tuddul Bara Gueye Rara la tudd ñun noonu lañ koy woowee dama ko pratiquer man su ma tëddee damay nelaw naruma woon wax dama ne ba fal bu Bara waxee mel na ni man wax naa boo leen seetloo du ma wax ci campagne damay wax ci valeur ndax nit suñ ko falee ñi dëkk ci gox ba xam ko ànd ak moom yaakaar naa dañoo war a mun a seede ay seede ci ñoom kon Bara sa ñàkk ki ñaan yàlla na la yàlla fay sa xol di wax ne ku yaakaar ne dama fàttew ma ndax Fatou Sow suma yaayu bopp la këram dañ fa amoon néeg këram laa njëkk a lekkee croque monsieur mu oof ñu tatagal ñu boot ñu wan ñu ne yéen ñii yéenay ndawu Kër Massar te soo leen gëmee seen bopp am Pastef fu Kër Massar di mujj seeni loxo lay mujj te tey Kër Massar ci loxo ndaw yi la nekk ci loxo ñoo xamante ne dañ leen a tànn kon yaay booy ba ñuy dox di xeex pour projet de départementalisation de Kër Massar ñaay horizon 2012 ñu créé ko en 2005 nga nekkoon ci di ci xeex di ci taxaw loolu gis nañ ne tey yàlla day àtte ndax yow tànnoo sa bopp munoon nañ ne tey maire Fatou Sow duñu ko nangul mais dañ laa nangul ndax coalition Yewwi Askan bi objectif bi ñu am mooy jëlee fi li nga xamante ne moo fi nekk imposer gars yi cohabitation ndax buñ leen ko mayee seetaan leen ci ay affaire doomi aadama kon dañuy yàqal suñ bopp kon fi may tëjee bi ma ziyaare Alioune Badara njiitu ANC di ziyaar suma co-coordonnateur Pafal campagne bi élection locale yi mairie yi maa ko gagné man maa gagné élection yi mais dama ne élection yii buñ ko gagné jëmm ji la muy Pafal fàttewuñu nag suñu jigéen di la wax yàlla na baat bi wër soxna Ndey Diop gis nañ ne soxna Ndey Diop jeune la bu engagé moom tam parce que tey jour de clôture duñu wax parce que duñ ko waxee fii yëmbal lañ koy waxee kon Bara maa ngi lay dénk waa Kër Massar parce que am na ku ma ne Bara balaa muy def dara yëmbal lay njëkk a defal ma ne ko Bara administrateur hors pair la dafa xam li ñuy wax décentralisation xam li nga xamante ne moom mooy déconcentration buñ ko falee def ko député moom circonscription am lay gérer waaye du nekk député yëmbal du nekk député Kër Massar Sud du nekk député Kër Massar Nord waaye député Kër Massar yëpp lay nekk te lépp lu ñu war a nattal dinañu ko nattal kon maa ngi gërëm ñëpp di ziar ñëpp di jégalu nag ci guddaay wax ji waaye mënuloon ñàkk di delloo kàddu gi Pafal. jërë ngeen jëf. merci beaucoup. merci beaucoup mbokki Kër Massar Sud mbokki carrément donc ça veut dire que contribution am na ci solo trop donc vraiment merci mon frère li la intéressé mooy Kër Massar jëm ci kanam et inchallah tu pourras compter sur nous une fois à l'Assemblée nationale pour ñu défendre li nga xamante ni mooy le département de Kër Massar yéen ñi nga xamante ni yéen a nekkee ci biir Kër Massar Sud dama leen di wax rek merci Yewwi jërëjëf merci beaucoup alors donc fi ma jaar yëpp tey liñ doon dégg ci département bi moo xam yëmbal sud moo xam yëmbal nord moo xam ba ci Malika ba ci démb fi nga xamante ni moom mooy Jaxaay Parcelles ba fii ci Kër Massar sud ak Kër Massar nord wax ji benn la mooy lan le projet n'a pas changé depuis janvier
donc conviction nit ñi changé wuñ lenn rek moom moo ci des mooy ñu sécuriser suñu vote fii ak élection yi di jeex waxatuma lu may sécurisation de notre vote kese nañu defoon ba empêcher Amadou Hott mu sàcc élection yi ca Yeumbeul Sud noonu laa bëgg ñu def ko ci département bi empêcher leen ñu sàcc suñuy vote te loolu pour ce faire il faudra que jigéen ñi bu ñu voté nañu dellu ci kër yi toog xaar ñu ñun góor ñi bu ñu voté danañu toog ci li nga xamante ni mooy centre de vote yi sécuriser parce que nag diggante janvier ak juillet bii ñu nekk Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo jël 11133 personnes yu bees indi leen ñu transféré fii ci Kër Massar. Pourquoi? Parce que dañ leen gagné woon différence bi président 16000 voix lañ leen gagné woon fukki junni ak juróom-benni voix la Yewwi Askan Wi rawee woon Benno Bokk Yaakaar fii ci département de Kër Massar.